man sama papa mo doon borom keur maay djuguma man sama yaay bop la la am mais domam bi ki moy domam bu goor mom la fi bay ñu ko wax Alhaj Ndiaye mu bayyi fi benen dom bu jigen ñu diko wax Maram Ndiaye kon da ngay ñew jaalisu ko il faut ñu jox la Bamba Diallo ki nga jaalisu Bamba Diallo ñi ngi tuddu Macho Mbaye baye tuddu Mor Mbaye nekkon Iliman Diaka fi nekkon Iliman di rek bi yalla dogal na suñu papa 1952 la dem mak bi mu ñibisé ci biir ngal gi 52 ci biir ngal gogu ci la ko papa am yëkëti jox ko suñu papa muy 1950 ay boy octobre novembre da ko aji ñin ñangal ñoo bu ñëx ko suñu ñu ngi tuddu Mbacke Mbaye 1950 53 la dugg ci ngoba papa suñu papa gene jemaana 1999 boba ba legi ñu ci tok té ku xam Alhaj Ndiaye wax na ko dem ci dej bi ki ñeen jaare ci soxna la soxna ngeen jaare ci bor ak manam nit yalla yoré won ko soxna ngeen jaare ci nit yalla yoré won ko xayna le ko nit yalla ka di ganalé ñun ñu gan ci am yépp ñu jëlé ngi am ñepp ñaan ci tej ndax nit yalla la and doon wax na ko di mëna lé Alhaj Ndiaye waxu mëna jabar dé waye bu nek talibé bu and ak mom ak wèr ni ay yëf da na ci yow da nga deggu da nga nangu liggéey da nga nangoo jàng da nga xam ngor da nga gàtt tànk da nga gàtt lameñ da nga xam li ngay war a def waaye loolu ku ko def ko ànd ak Alhaj Ndiaye chef bu ñu nànd chef yàlla rek moo ko ñoroon kon ku ànd ak moom ba mu bàyyi la fi nga toogaat fi dem kon kooku liggéey na liggéey bu rek waaye nag mi ngi ko liggéey ci ron nitu yàlla mu ngi Alhaj Ndiaye Mandiaye moo sanji def 1949 mi ngi dem ak 1952 55 la di jumaa ji tabax ko benn at juróom-benni weer mu tabax jumaa ji ñu ngi fekk 1999 bàyyi fi ak njaboon nag ndax suñu mam ñi man suma mag boo dëkk mooy suma mag ñoo ko dañ daal yow moo mag kon loolu lañ lay xamal ni ki nga jaare si mën na jaare si waaye yàlla ba ci démb dama fi gis lu moom yéen bañ sa njabaam ba léegi mu fi doon am waaye tey moo ko ñaare yow na yaa ko ñaare mooy daf am ku fi nekkoon doon fi liggéey ñu ni ko wax Ibrahima Guèye muy sama doomu baara ni jaay yàlla def mu bàyyee koo fi xam naa bu fekkee mën na wéer yaakaar naa war a ko ëpp Idrissa Seck moo jël délégation ñu bàyyee koo Tamba man suba teel lañ ma wax ni ma yaa ngi bàmba ma ne wax ni ma bëgg génn parce que Idrissa Seck dafa yebde ndaw pour mu jaare si Ibrahima Guèye nda am na ku bàyyee koo Tamba ñëw ko bandu am ñàndal ñëw ci sa am ñàndal ba ñëw ñu jox si lu am am solo maa ngi ko bi ñu sanjee dëkk bi ba léegi lii ñu fi doraam waaye nag yi ñu yaa ko ñaare te bi nga ñaaree moo ëpp doole bi nga ñaareem moo ëpp doole ndax ko ba ñeenti nit la ñëw ak benn oto kon nag yow li nga leen bi ñun gis nañ ko bu baax yàlla ko yàlla gis en tout cas yow yàlla ko yàlla barkeel tant que yàlla ci yàlla barkeel liggéeyal nga nit yàlla parce que ku liggéeyal soxla nit yàlla liggéeyal nga nit yàlla di yomb ko yàlla moo ko ko dajale rek yàlla moo ko ko daajal yomb ko nag nit ku ne di sa war fi ñoo ko waxamante muy waaye ko nit ñu ne bis borom lay nit wala nit ku ne bi dem dégg ndéem lañ ko denc kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen wax maraban wa sanalan di leen dalal fii ci Bamba Thialène di leen xamal ne soxna daan ngeen fi jaale si ñu ngi tuddoon Mbacke Mbaye yaayam tuddoon neefu Gaye baayam tuddoon Mor Mbaye ñu mu juddoo fii ci Bamba Thialène di fii ba gi ba ni ëddunaam yëpp Bamba Thialène la ëddunaam bu yëpp Bamba Thialène la kon liggéeyal nga nit yàlla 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 fay leen lii daal nañ ñu liñ ci am fii luñ ci wax ci gàttal dañuy jéggul rek nag ngeen baal ñu wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.